te ñooñu nga xam ne ñoo demoon këram dij ko foto ko filmer ko waxloo ko yu daaw ak yu daawaati géej daat koy dajale yóbbu ca internet ba ñooñu su fekkee dañoo jàpp ne ñoom da leen a tooñ day mel ne tooññar bi nañ ndax liñ def woyefut dañoo jëlale sax ay njabootam moom Sëñ Modou Lo wala ay mbokkam waaye ba ci ay seetaanam fii ak ñetti téeméeri at ku tàppe ci internet bi turu Sëñ Modou Lo Ngabou mu indil la lañ ko doon jiiñ moo xam wér na moo xam wérut kon loolu moom ak tooñ la ci ak wet te ñoom ñooy wax naan ñi ngeeg juróom-ñaari téeméeri audio yoo xam ne moo ca doon wax ci seeni wax juróom-ñaari téeméeri audio kay soo ko mënee indi ci ne lii ab discussion la woon ku ne xam na ne benn loxo moom du tàccu wax moom saa bu juddoo ñaara ko séq kam doon waxal ana ay waxam moom lu tax ñu génne waxi sëñ bi làq waxi kam doon waxal kon day mel ne loolu ay règlement de compte da cee dugg bu baax te ñoom bañ koy filmer ko photo nanguwuñoo jël seen bopp ku xàmmewul seen kàddu doo xam ne kii diw la baa kii diw la dañoo làq seen bopp génne ka ñuy filmer te loolu ñu def amul wenn yoon wu ko nangu luwaayu réew mi nanguwut loolu bu doon ci lislaam itam nanguwut loolu boo doon wax ak nit jumtuwaayu jokkoo bu mën a doon nga enregistré ko ci lu mu yëgut pare daal di dajale lam waxante yow yóbbu ko ci jumtuwaayu jokkoo yi ñëpp jot ci bu la porté plainte yoon dana dal sa kaw bu doon ci lislaam it dana dal ci sa kaw. Sunubuzz TV HD ci toute l'actualité. tam bokk ci règlement de compte yi ba tey am na ñoo xam ne dañuy wax naan dañoo war a nangu daaraam jeeg jàkka ji ndax moomu ko tere ko wooteeg dajale mbooloo loolu du waxi dara loolu lan la joteeg njuumteli ñenn ñu naan day jéem a roy Sëñ Tuubaa di ko jéem a niirulu mu mel ne wax la daal ay wax yoo xam ne daanaka wax yi xolub doomi soxna daal ak koo xam ne da nga koo mere te defu la waxu la nga jàppal ko en daanaka loolu lay nudu rek ndax Sëñ Tuubaa moom dañoo jëlale sax ab murit waaye ku dib jullit bu la neexee roy ko ndax nit ku baax la woon lu baax doo nga la fi nekke woon ku mu neex sañ nga koo roy ca nam daan waxe nam daan doxe nam daan jëflante nam daan solo ku mu neex bu la mbooloo toppee ngir yàlla sañ nga leen a orienté moom ca nam yore woon mbooloom loolu amut luwaa bu koy tere du aaya du xadis ku ne libre nga ci def ko loolu waxi ñit ñi ki ngay waxal la rek waaye du waxi dara te bu lislaam doon àtte képp ko saxal ne liñ koy jiiñ moo ko def ñu ne la ana preuve yi wane ne moo ko